بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. يا أيها الذين آمنوا فنودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على الصدق في كتابه المبين وأثنى على الصادقين وقال سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أحمده سبحانه وتعالى على نعمه الظاهرة والباطنة وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله حق على الصدق ورغب فيه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد أيها الناس اتقوا الله تعالى وأنيبوا إليه واثبتوا على دينه فإن دين الله والله دين الحق ووسيلة الصلاح والسلام في الدنيا والآخرة. كما مثلت برب سبحانه وتعالى مومي يقام لمومو نجيك كني دون في نبك نبان في وقت سيرين بلول تجل نجيك بوغو نجي نوم زمين مدار في سنة مكي مكتب جاي من يقام لنم يوزو نبك بني برب سبحانه وتعالى في وقت القرآن منك اهي مرين ينجم يالله mune na ngeen ragal yalla da ngeen nekkal dox ñi nga xamne ñu ñuy dëgg na ngeen and ak ñu dëgg ngeen baña and ak ñi nga xamantene dëgg wuñu ay katch kat lañu
ni nga xamne li ñu wax bokku la ñu jox borom subhanahu wa ta'ala ko ñu xam nak ñoom ñi ngi sant borom bokku subhanahu wa ta'ala ci xewal yu bari nga xamne mom lañu débal xewal yu bari yo nga xamne buñu ko doon ñim mënu ñu koy dégg borom subhanahu wa ta'ala ñi wax ci bari na ci bari xewal bokku mu le bu ngeen ko jéwono li tax lu leen koy jéxal lu leen koy jëm ba mu jéx ni ngi dégg na amul kenn koo xam ne yow la ñu jaamu ko du jëriñ ñak koy jaamu du jural na ci coono ak lool allah dina ko tudd moom borom boobu loolu yi moo tax moom rek la ñuy jaamu te duñ ko bokkaane kenn wante sa nit kay ñu seed na suñu sanu bi mohammad salallahu alayhi wa alihi wa sallam jaamu yàlla la yonente bi yàlla la dañ doon nañ wax te suñu dañ di ko leeral ba lay ne suñ ne jaamu yàlla la mooy ne moom yonente bi salallahu alayhi wa alihi wa sallam lepp loo xam ne xeetu jaamu la suñ ko ko defal moom alayhi salatu wassalaam waaye duñ ne yonente bi yàlla la mooy ne lépp lu ñuy jaamoo borom bi subhanahu wa taala ci yonente boobu salallahu alayhi wa sallam lañ koy roye su ko roye ci keneen ci nit moom moom yonente boobu salallahu alayhi wa sallam ñaax nañu mu soññi ñu mu digal ñu biir leen doon ci ñu bëggu mu daal di ciy soññe daal di ci ñaaxaate ci ay ahadis yu baree baree bare xewlu yàlla ak yonenteem xewlu yàlla ak yërmandeem yàlla nekk ci yonente boobu salallahu alayhi wa alihi wa sallam moom ak sahaba ak képp koo xam ne ñooy na ci diine lislaam boobaa yowmal qiyama ay wa nañ leen samay mbokk julit maa ngi dem sama bopp di leen dem sax koo ragal borom bi subhanahu wa taala di leen gëtt di dénk sama bopp na leen topp borom bi subhanahu wa taala si ndigal yi nga xam ne moom lañu digal nañu xam ne kat diine borom bi moom mooy diine dëgg beneen diine kuwaay wala jàmm dafa fekk ne xelam la topp waa ne su seekee ba ci biir bu jëfandikoo xelam bu sell dina xam ne la dëgg dëgg diine bi baax diine bi jural nit ci jàmm ak naan ak laatura diine bi mën a defal société bi jural nit ci jàmm ci ak naan ak laatura weesu doon diine borom bi subhanahu wa taala diine boobu nga xam ne moom la wàcc ci yonente bi salallahu alayhi wa alihi wa sallam ikhwanillah الصدق كلمة جميلة رائعة المعنى جبلت النفوس على مكرها وقلبها دوم ليس وجوده كتبوا رحمة من لم يوفقه كتبوا رحمة من لم يكتبوا رحمة كتبوا سد النام لا مصاب لا ورب سبحانه وتعالى كتبت بطل دوم آدم ويقوم من يدار الجد كتبوا dëggu googu nag dama doon jikko bi nga xamante ne moom mooy matal ak doomu aadama moom mooy fondement bi nga xamante ne xeet koo bi ñu avancé dëggu googu nag ñu laal def ko seen fondement taxaw ci loolu moo leen di pous ba ñu mën a àgg bépp koo xam ne bëgg nañ faa àgg borom subhanahu wa taala digal nañu ñu daal di jikkoo jikko boobu ci dëgg mu daal di koy def melokaan jikko ñaar ñëpp ñi nga xam ne ñoom la yóbbu yëpp bi ñu jot na leen ko message am bi ñu jot na leen ko lekkaram bi yonente yow ñoom ñëpp alayhi salaatu wassalaam jikko boobu di dëpp dafa doonoon seen jikko loolu rek doyoon na ci doomu aadama bi ngir mu jéem a jikkowoo jikko boobu ndax leen a jéem a roy ci yonente yàlla yooyu nga xam ne ñoom la yàlla doyloo ba yóbbu leen ci ñu jot leen ko message am borom subhanahu wa taala jox nañ ci exemple ci alquran mu ne waskutu kitaabi ismaaiil innahu kaana saadiqa alwaad wa kaana rasulan nabiya mu ne dama xool ismaaiil moom bi dafa doonoon dugg dëgg nekkoon na ab nabi nekkoon na ab yonente ni ngi noonu boo xoolee si sanu gaa alayhi salaatu wassalaam gën ci mbindeef mohammad ibne abdillah dangay fekk ne moom ci jëfi boppam ñu jiitu ndax ñu woon ñu ci lislaam dangay fekk ne yéegee di màkka dañ ko nangu loon ne moom moo di al saadiqul amin moom mooy ku dëgg gi moom mooy ku wóor gi di ko yooyu dafa bokk ci sax-sax bi demee ba lislaam taxaw pour ñu mën a nangu lislaam gaaw ca dugg jikko yu baax wërëm yu xamoon ci alayhi salaatu wassalaam da cee jugee ak wërëm xoolal sahaaba yi ridwanullahi alayhim ñoom ñii nga xam ne ñoom la yonente bi salallahu alayhi wa sallam yaroon teg leen ci yoon bi nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala takku ci ñoom nga xool ba dund lañ doon dund dañoo dundoon dund bu noppale li leen ko yóbbul mooy ne dañ doon wóor dëgg gannaaw bañ gisee dëgg boobu ñu daal di ci mooy daal di koy jëfe waxee ko jëfe ko ñu daal di dund dund bu dee dund bu dal ko suuf si ci aduna ak ak yow maanaam yaa ma mën a xalaat loolu doomu dañ ñoo sama mbokk mu jullit kon ñun tamit buñ bëggee am dund bu dee boobu buñ bëggee am dund bu neex boobu ñu bëgg ko utee beneen yoon ñu jaar ci alquran borom bi sunna yonente bi jëmale ko ci ay xalaat yu bakkan ak topp battal doomu aadama dañ
من خلق من أجوان من مرحب. فقد أخرج البخاري ومسلم. وهذا اللفظ لمسلم عن ابن عباس عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه، عن ابن مسعود رضي الله عنه، في حديث ابن مسعود رضي الله عنه، واللفظ لمسلم رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: عليكم بالصدق، فإن الصدق يأتي إلى البر، وإن البر يأتي إلى الجنة، وما يزال الرجل يتصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله تصديقا. قل وإياكم والكذب، فإن الكذب يأتي إلى الفجور، وإن الفجور يأتي إلى النار، ولا يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. دون يبقى جليل. من قولة الإسلام مسلم السهل إمام البخاري رحمه الله فليس بيت بن أبي نعم بن الصلاة حديث ابن مسعود رضي الله عنه لفظ بين يدي الله لفظ مسلم مسلم لما يرغبونه في حديث قول ابن مسعود لما يرغبونه ينزل صلى الله عليه وسلم لنا ما نلين في الصلاة ما نلين في النعم ما نلين في الثقة لن يجبكوا ويجبكوا ويجبكوا نقلا من الجب ذاك الذي قد جمل الذي جب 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 وقام الجب بارلا الجب بارل قوت يتي ممولا جمل تكل جمل الفضل كبير أجار يا من قيام الجب وعند ما الذي قد تقول في سبات ذلك قد أيكت مدنك الوقت وقام سبات ناضي أخذ بوجه بأخ من نقلا من نقلا أيكت الذي قد جمل الذي جب وقام لأخ مرلا أخ مرلا جمل الذي جمل ممولا ليس جمل الذي بيكتور يا من قيام الجب ba dal di koy yobbu ci dara je nga xamne mom moy kowe dal koy bolé ci jamu yalla yu baaxi wala da len ci ko buddu gogu manam sabab ci ko gogu nga xamne mo ci deug muy ak tak bu fekke ne ni ci diko wono ko lan koy jome daf koy yobbu mu wacce ko bu dal ci bopam mi nga xamne ñoo ñoo tabar wa inna baraka mukhrinatun bisidq qala alim salatu wassalam albay'at fi diyar mal al tafarraqa fa inna وبين أقول كلام غادي بيننا وإن كتب وكتم منك البركة بينهما متفق عليه. لكن أوصى بالتجلى كعلي عليه الصلاة والسلام. من يصلي بدعي من يعرف بدعي من يجكو يجكو بوم كام من مولد. مي وانا ذاك بوم كام من ليك من يجكو بوم يوا يجكو بدعي. مي بوم عليه الصلاة والسلام. من يعرف يا كام من يوا ليك من جند جاي جند أكيد جند جمون. من يوم يعرف يا كام من ليك جبل باك جند جند جاي جمون. fiya ni ngi deug fiya ni ngi nek ci wax ci nga xamne mo nek ci sen digeenté wala bu déwé na fa kenn ci ñom dal di mëggu ay bi nga xamne mo nek ci limuy jaay wala ci nga xamne ñu ngi jënd ñu ngi jéma na ñu ci gënal lool ko lék ak la mu ñu dal di baax ko nga xamne mo nek ko ci digeenté bi jaay mo ak gogu bu xaar ñu ci ñu ko solo fa illa la ta bi zaatan illa tasabaq an-nas fi mu'amalatihi doom lay bokku ci nit bo tétlo fu xam barké bo ci wax ba tay xolal ci dund asna bi rek kepp ko xamne ko dund ko ci liggey kepp ko xamne lu ma ko ci liggey lepp lu la wax lo do fay defé waxtu lu la wax lo do fay joxé bo dé sétan lan lay gis da lay rek ni ñëw ci daw ci ci mom ak lan lo ko waral da dëgg gogu nga xamne mo mo nek ci mom lo ci dafa bok ci barke gogu nga xamne non la yalla defal ki nga xamantene mom mo dëgg dom lay bok ci li فالصادق يسمع إلى قومه العدو والصديق بقول أنه يقوم بباك تدوه كي نعمل سنة بدون تدوه لنفس الله لا يوح مرحب لنا مرحب لنا مرحب لنا عندك نور يوح من كيدان كيدان سكال نيدان كيدان كيدان فقد لا يوح لأنه يوح من كيدان نور نيدان كيدان وعلى مرحب كون سنة كي نعمل سنة إكتاك سنة وقف وقوم الأب لنا وعلى كيدان بتقوى أكمل قول الله بيكو بلا جيدا بوحي من الله عمجان بدور كدوم نحن ndax katti nga xamne non lay xam ci mom fal fasadul amin muhtabat ala aqwal ala aqwal wal asra dom lay bok ci nit xolal do nga xamne ci jikko ci ko bobu ñu wax deug la gogu day doon bo xamne nit ñi dañ ko wor dañ koy yéwé dañ koy woro dañ ci ci alal dañ koy woro ni wax leen secret bu fekke da fa jëm ko dañ ko lenn ci dal alal yoy dal ci am dog dog ci jaar bu fa kasta la am lo xamne jëm
gëna ci alal doom tam mu ci da dañ koy tutal lay ngir dëgg bo nga xamne mo lay xamal ci mom lu jitu su leen waxe nak dañ koy dal ci dal mu doom wa da xolal kon de rek ci nga xamantene nak mom ay tax lañ ko xamal li jëm ci jëk moy ñu ko wol dëgg ci alal mi ñu ko wol wax leen secret mo lu dul won dara lu dul lolu rek do yo dara du leen mu dal ci ñëw ci ko wol ci ko nga xamantene moy dëgg ku fekk wala nak joom ci joom la ba dëgg ko alalam gannaaw ko xamé ci ak wax wax do lu dëgg gannaaw lolu lay ci lolu la ñu do ci dëgg lay wax do ci xam nañ la mën na am lay ci wax dëgg wa ni ci goba tax ko na lu lay am do am lan lo ko yobbo ci ko bu ban go nga xamné mom lañ ko xamal ta fa ko ci go nga xamné mom lañ xam ci mom ibadallah almu'min yatakallamu bisidqi wa la yakdhib wa la yaqul illa khayra do lay go ci nit julli bu baax ci tambeug moy nga xamne da nga bay ci ko mo deug mom moy nga xamne ci genn ci lamina bu sun lo xamne ni jeyit la lo xamne ni ni jettale do ni al doomu adam yi waqad jaa fi sidqi wal haqqi alayha yaqwa hadith kathira ni ngi doon tamit tele ni fekke borom subhanahu wa ta'ala indi ay ayat aga hadith ci rajul indi ay ahadith yu bari yo xamne rek ci dem ni ñaax lool bokk na ci ayat yoy wax borom subhanahu wa ta'ala ya nabi wax mo يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين يا لنا اي من الذين نعم جم جم يا لنا اي تقور على يا تقور على يا موي دم دي لي باي تري من دا نين بوك دا نين اند دي جا خامل جو نيو جو دك ورب سبحانه وتعالى ني وخ باتاي اي بوك ني وخ ان المسلمين والمسلمات وي نين وي جم لي بوي وي جم لي جين نون نون لاي تخ من وقت لا جين لا وقت لا جين لا لا يا الله وخ يا عبد الله لو يا لا ديكل لا لن مغفره الجنه للحم jeugal jeugal seni baga nit lolu tamit jengal da len ak tan azima fayon biyaakum jeul len tabal len bir aljam ya lan ci yalla bol wa qad aqbala subhanahu wa ta'ala an ahli al-bir wa atla alayhi bi ahsan a'malihim min al-iman wal-islam was-sadaq was-sabr bi annahum ahli al-sidq fa qala subhanahu wa ta'ala walakin al-bir man a'mala billah wal yawm al-akhir wal mala'ikati wal kitab wal nabiyyin fa qala fi kitab hadhihi al-ayah ulaika alladhina sadaqu lolu moy deug deug ak gam yalla lolu moy fondamawu gam yalla waale dañu kay ni fekk ne kon ak ni baax moy lo xamne da lay teetal ak baax fekk yalla ni ko won moy da lay wax lo xamne bu dina li taxat mo ngay jëbe neena lolu deug deug jaxatam ko mom modi ay kat ñoo ko nit nay wax ni te ñoom ñaar bu nekk do ci benn xol mu di deug ak ten bu ñu nekk do ci benn xol bu benn ci ñoom ñaar na fekk mo roobu ba dal di ko koy jël kon nak yalla ni yalla wërte dem ko deug ci dal ci fekk ñuy xol borom subhanahu wa ta'ala da fay wax ba tay di wone ne jombal ko yaa min jeri doomu aama ko moy ak deggo borom bu ne haala yow yeen ko ko la di na ko la la wax mu ne lahu jannatu tajri min tahtiha al-anhaar no lay wax mu ne ci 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 jombal ko yaa mu ne moy ci nga xamne ci lay jeri ni de ko won teena de bu dina len di dal di jeri deggu da jeri nek ko borom da def ni le digam dig da digal ne jeri ci sama pa wa ala sallam da rek ni ngay jamo borom deggu da digal nek ko bokku da def da tallo ta bokku ci ko borom de ci ne ci sama pa wa ala sallam do من حفظه من رسول الله صلى الله عليه وسلم دع ما يريد الى ما لا يريد فان الصدق تمانينا والكذب هيبه نكرم لن يجري بلد جعل عدد سعد بن ابي طالب رضي الله عنه من جلاله في صلى الله عليه وسلم مقلاله امام عليه الصلاه والسلام
يرد هنا صلى الله عليه وسلم لذا قبل الليل قال النبي ويد من النبي ويد من الجاب لذا قبل ذل وور النبي تيجي بعد من هو باي نقول من أبد الدنيا أما أقول كان نسيا من هو هو من الليل من الليل سبوا ما فلم تفي دان دان ما قبل من ما قبل منكم كلام ذي دان دان الليل ما قبل من هو قبل له وان كان قبل ذل ما هو قبل ذل من هو تفي هو قبل من هو تفي هو قبل من هو كل من هو قبل من هو كلام ذي كان قبل له ذا ذي جاب من الدنيا كان من الدنيا كان من الملك واعلموا عباد الله أن استطاع أنواع النوع الأول الصدق في قصد القول فحق على كل عبد أن يحفظ أنفاسه ولا يتكلم إلا بالصدق دون أن يكون بليدي ومن بعد ذلك لم يكن يصدق بوضوء كثير فطولا ولا بطل إثمهم يكفي فطولا من يجب أن يكون يصدق من يعمل من يجب أن يستعمل في وحب بل كان هناك من دفع جلس من المنظر ولا الزبور كون بلدك وعقام ذاتي كلمة الله من المنظر وأنا أقول لك أنا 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 أقول لك الثاني هو يرسل في الإرادة والنية وذلك يرجع إلى إحساس الأعمال لله سبحانه وتعالى يعني أنه يجب إلى الزور الزور بيّن الزور تبقوا من الوقت مدرد أمس أزيين جبت جامع الزور أنه يكوي لك لذلك تبقوا ليين تبقين نفاك نبونا سبحانه وتعالى ركب المطر وغيره نفاك نبونا سبحانه وتعالى ولا لما جم نبني كلم كتاب كتاب جامع kumuy mëna doon wala leneen ci tax da fay jaam duuy mëna doon nit jaam bobu mënu lay jëri ndax bobu mënu lay fay kenn rek mo lu mëna fay ci jaam ci koy jaam mu di borom subhanahu wa ta'ala kon goor goor lu jamono boy def ak jaam yaam la jaam yaam bobu ni yeen ci def na doon ci lu wër nga def ko ngir jëm mi borom subhanahu wa ta'ala annahu kan asirtu fil mu'amalat allati tajri bayna an-nas min bay'in wa shira'in wa ijarin wa ghayr dhalik niki non tamit doom lay ñettelu xaj wan deug gogou moy deug bi nga xamne dafa wax te digante yow ak tay bokk julli te digante yow ak bokk julli ci wan deug lende mo xam jënd ak jaay mo xam location la mo xam wan deug lende mo xam jëg reñ la jox la mo xam ala dole ko rete jallo wan len ko jallo la la gor gor mo ngi def ci lolu deug la la leer na dara ko fa laaj Allah yo mal qiyam bepp deug lende bo deug lende wala tay bokk julli ala man ko faabe ndax jaaral ko ci deug wala def aqulu ma tasma'u واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله اما بعد عباد الله واعلموا ان جد الصدق الكذب وهو من الكبائر قال الله سبحانه وتعالى فنجعل لعنه الله على الكاذبين كما من تنادى برب سبحانه وتعالى ينزل في يد صلى الله عليه واله وسلم دوم لاي كوم جيلي نيو خامنا دغ بوك خا خامنا مو موي جوبل الاسلام دغ بوك خا خامنا مو لاي الاسلام دي نياخ دي سوني كوم جي كو وو باك امنا كونتري كونتري ام كوم مو موي اي جاك مو موي واخ ولا جيف لو خامنا دورو دغ borom subhanahu wa ta'ala mu ngi mooy ci lolu tax na dafa bok ci bakkar yu magi nga xamne da fay alaka borom subhanahu wa ta'ala mu lañu def ñu rep ci ñaan ci nga xamne ñu ngi gën kat ni ko lolu ba lay muy wax ko lay ñu sallallahu alaihi wasallam mu ne inna allaha la yahdi man yaqma wa yahdi inna allaha la yahdi man huwa mutsul kadda mu ne yalla du jinni di jubal kan nga xamne mutsul ab yaq kadda wa la kadzabu ak takkitat la ak tan kadda نبي نور النبي صلى الله عليه وسلم وقال لي لا يتم في باي كان يوي من آية المنافق الثلاثة إذا حدث كذب وإذا وعد أخلف وإذا أمن خان يوسف صلى الله عليه وسلم نينا من ذا بين نافق يكثر إذا حدث كذب كاب وقت عن يد فيدا المسكن وإذا وعد أخلف تجد مفوتك وإذا أمن خان تجد مولو شاب على المدال الوهم دال كويجل لي رك نوين مقوم جلدي pour rek kon benen ci ko bobu nga xamne moy ko wone reew deug julli di dal koy moy muy lan moy bokk dina tax ni dama ko xamé ne borom subhanahu wa ta'ala waxal nañu la tax ñu ñoy nek ci kan yi gëna suñu ci sabara comme nak lool ab dal la do xamne nak buñu wara jàng ci dal ci wax jojju ci ko la bo xamne buñu wara bayyi la
ngir hadith bobu wala tamit lay doon lay amana ay mbir lu bari ci ndey koy defandiko ñu jappale kat dara nek ci lolu ay lolu tax ñu dal koy def lu bari da fekk deug lolu moy deug kat lolu moy deug ay mel doom lay bokk na ci mbir yoyu ci portable yi nga xamne mom lañu defandiko ñu bari ci ñun bu dul ñepp ñu ko yalla yeral ñu bari ci ñun dañ leen di mo ci telephone yaani fa mo ma ngi barku sangam rawu le bude ci rew wo ci ni bal rawu le ci rew wo ci gëstël la per bo ko wala ma tek ci ngeen kay ci ne ko ko bu la ñu ci rew ci rew wo ko ci ci bal la waron tek waron tek feneen ne ko ko bu nga nek benen barap bu bokk ak lool rawu le bu ngeen ko wara jël ci yow alal la nga dal di jital wax ko nga xamne mo ngay wax yow ci la jëw ni bokk mu leer na lu ngay wax bu lool leen def ci ci auto yi da def ku ñu wo jël doon ko la baax ci dal ci rew wo mu ne ma ngi ci kamba mangi teunde mangi yes yow da bokk da ngay ñu ñu di wax jor wa naka yow nga xamne yow ya ñoo wax ci an ko nan ko wara mel loolu xéer da ci xéer tak yi nga xamne tay da bokk ci jamono lool ñu bari ci na daal koy def lo xamne lu oyo ko oyo la te bakkar na ko reey reey dok lay bokk na ci yoy bokk na ci yoy yi nga xamne mo lañu jëf ko ci doon dik na ci sahih ci ci imam al-bukhari ci sa imam al-bukhari rahimahullah bamu demé ci jang hadith ñu ñëw ci benn borom xam xam bo xamne dafa ñëw pour jang ci mom hadith bi mu ñëw ci tek fat borom xam xam bo fat du bëgg ci mom mu dal di jël ak ndax dal di koy tekkal fat ñu mel ni ko xamne daf koy jox lek mu japp na dal benen ci tek tek bo ba fat ñu ñëw mu dal di japp fat imam bukhari dal di koy laaj ndax amon na benn ci ndax amon na benn ci mu ñu ko jëlé imam bukhari dal di takkat di bagaar mu dal di jogé ko ndax lan mu ne mom du jël hadith ko xamne da fay senal bayyi may xolal ko xamne da fa senal bayyi may la xamne du jël mom hadith lan ngeen gis tay ci ko yi ñu bari ci ñun ñu gën ko borom subhanahu wa ta'ala yeerum lan lay def day na am seen jabotam nga soxal dara ci ñoom bëgg xalé ni ñoo doko jox am ma may la ñaan dëgg ñu ñoo doko jox na dëgg da ci koy japp bokku ngir jaar jangal xalé bobu ay tax ya ngi jangal xalé bobu tok lo xamne du dëgg ya ngi jangal xalé bobu jëf lo xamne du dëgg su boba ko ya xalé ci yarum na dal ma doon na da ma doon na na ci lu wax ko bu baax ndax xalé ni yarum ko ci diine du lo ko xamne yarum ko jëru diine da lay dal di wax ne pas ko ka nga wax du dëgg do ko lay ko ko du diine bokku na ci bir yoy ba lay li nga xamne mo moy am lu bare bare moy nit di nekk ni lepp lo xamne degg na ko ay ta hadda bi kullu ma sami' lolu dafa bokku ci ay ci nga xamne da day ful nit pour mu wax du dëgg yalla ni sallallahu alayhi wa sallam ne won na doon na sik ci do ma ala do ñu ko sik ni ko xamne lepp lu mu degg mu dal koy nekk rawati na ci jamono bi mu tollu tay rawati na tay ni tollu ci ben mois de mars tambale ci ci mois d'avril nga xamne tam ñepp xam nañ li nga xamne mo moy li xew mu ngi ay tak ci yu maga mag dañ koy degg ci télé de ko ci ni ko ci journal yi mu fessel ci ci ko tondo yi ci wam yi lolu ñu wara bayyi xel na ñu xamne ay tak la amul benn wër bo xamne dina ñew tax ay fen dal ci dagal amul benn jamono bo xamne dina ñew l'islam dal di dagal ay fen amul benn diine bo xamne du len ci borom subhanahu wa ta'ala bu nangu fen yoy kon fen wo nga xamne mom ci bari ba ci dal di defandiko ci ma da ci bi le premier avril da ngay gis ne lu bon bon la bakkar bi mala mala la nga ko way ñu ci ci bok ndax ñu ay jurist len suñu diine nangu ko yoyu sallallahu alayhi wasallam tere nay ko kon da nga way ci bok ci lolu bok na ci bir yoy ko le ak tahaddus bil kadr li dhaati nnas bok na ci bir yoy ba tay ci nga xamne dañuy tok ci bir mbolo nga nek ak awu ci dal di jël kaddu di tak radio yi di wax rek sa bo waxe du ñu xawa no rek nga dal di duggal ak fenn ndax le nit ñi dal di re yow sama bok ci ñu jaar koy kadde et pourtant lu dara wa dara wa ali sallallahu alayhi wasallam ñu wax mu ne way ñu lin la li nga xati suna tay fayat di bur li yu def ka bi ñu faaw mu ne way ñu ndam wa way ñu ndam yeen sallallahu alayhi wasallam leena kuz nek ci taara wu wax lay mu ne ñaan na ci nga xamne da fay tok ci bir ñi di len wax taanal di len ci ñi di re ali sallallahu alayhi wasallam mu ne koku de ko ñu wax way ñaan na ko mu ne tawara ñaan na ko tawara ñaan na ko doon nañu fatakullah ibadallah فاتقوا الله عباد الله ولا تصدق بالاقوال والاعمال والمعاملات وجنبوا الكذب لتكونوا في ثواب الصالحين دوم داي بوك جولي دي ما نجي جيل سما بوك دي لين جيل دي نياار لا بوك دي لين نياار لا نين لين تاكو دك لا نين لين اندال بوي دوكري لا نين لين دوك دي سني واخ لا نين لين دوك دي سني جوك لا لاي دي دال دي اندال ليغا خا مني نيوم لا ني يالا ديغال لا اندال نيوم مودي ليغا خا مني نيوم نيوم دك وانا تامي تاي ما نجي جيل سما بوك دي لين جيل لا نين مولتي باي تاك
dañu moy ko def ay kanké lepp lu ñu rom mom ndax léegi dal di mucc baña andal ñoom ñu andal ñi nga xamné ñoom lay dëgg اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم ارزقنا قلب القول والاخلاص في العمل اللهم ربنا ان الحق حقا وحسن اتباعا وان الباطل باطلا وحسن اجتنابا وقوموا الى صلاتكم يا رسول الله